أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان اللاعن الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد الصادق الوعد الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته téléspectateur M7 TV seen mbokk Maam Abdou moo dellu siwaat ci daara ji di leen nuyu di leen ziyaara di leen ndokkeel ci bés bu tedd bi di ñaan sunu borom tabaraka wa taala li ci nekk ci yërmandeeg njëggal ak barke yàlla na ko sunu borom defal ko mboolem koo xam ne yaa ngi jàkkaarloog chaîne bi waaye wasaare ko ci àdduna bi yépp ci barke yenente bi sallallahu alayhi wasallam nin ko xamee nag seen jataay bu tedd bii di jataayu doomu daara dellu siwaat na ci daara ji ànd ak beneen doomu daara nin ko baaxoo rek saa su nekk ñu ñëw fi di baaxee askan wi loo xam ne dina leen mën a jëriñ ci seen diine ci seen àdduna ci seen dund tabaarakallaahu moo tax tey nag ñu amaat beneen doomu daara boo xam ni tabaarakallaahu jàngalekat la boroom xam-xam la di oustaz Modou Niang tabaarakallaahu di jàngalekat waaye di yarkat waaye di boroom xam-xam nag tey nag moom loonu fas yéene ànd ak ci jataay bii di jataayu doomu daara waaye nag noo ngi nuyu suñ kilifa diine ji di nuyu ñi nga xam ne ñoom la suñ borom dénk réew mi waaye di nuyu kilifa aada yépp di nuyu nag kilifa gi nga xam ni moo jiite kër gi Cheikh Tidiane Diaby suñu technicien bi di Anne-Marie ni ngi koy nuyu bu baax di nuyu nag mbooleem koo xam ni yaa ngi liggéey ci kër gi tabaarakallaahu di bàyyi xel nag suñu mbokk yi nga xam ne ña nga ca biti réew di bàyyi xel nag chaîne bi bu baax ak ñi nga xam ne ñu ngi ci biir réew mi tabaarakallaahu di ko bëggee nekk ci marché yi ñu ko baaxoo wax ñi nekk ci hôpitaux yi di leen ñaanal suñu borom saafara leen ñi caabi féete ginnaaw it suñu borom defal leen xéewal defal leen mucc bañ mën a jógee ci tabaarakallaahu loolu nu ne ci barke yonent bi sallallahu alayhi wasallam kon du nu guddal dañuy jox sunu invité rek muy oustaz Modou Niang waaye nag di ko masawu coono nag ndax fa mu jógee xaw na xëcc waaye nag lépp ngir tabaarakallaahu yaatal xam-xam ak baaxee jaamu yàlla yi ak nekk ci mission bi nga xam ne moom la sallallahu alayhi wasallam nekkoon ndax mooy seen xëy mooy seen gontu kon oustaz Modou Niang ginnaaw buñ la dalalee ginnaaw buñ la masawoo nag tabaarakallaahu waaye nag coono bànneex la tabaarakallah kon nag ñu ngi lay bàyyi nga nuyoo téléspectateur M7 TV bismillah أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم الحمد لله الحمد لله الحمد لله الذي أرسل إلينا رسولا وصرى به كما قال سيد الحاج مالك رضي الله تعالى عنه أصرى به ليلا تشريفا لمكنته حتى رأى ما رأى من آيه الجسم وصلى الله وسلم ورضي الله عن مولانا الشيخ سيد أحمد التجاني رضي الله تعالى عنه وأرضاه عنا به آمين أس الوسائل ينبع الرحمة أبي الفيض أبي الأنوار ورضي الله عن مالك الذي نصر العلم والطريقة حتى لا يقع عقبها وبعد نحييكم بأزكى تحية الإسلامية تحية طيبة مباركة مسكوكة من اللؤلؤ والمرجان هي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته ñu nuyu mboolem ñi nga xamanteni ñoy sétane M7 seen biir M7 TV ci émission bi ngeen di am muy émission doomu daara wallahi ndeysaan ñu ci nuyu képp koo xam ne yaa ngi koy safoo wala sax yaa ngi safoo ku koy safoo wallahi ndeysaan ñu ngi koy nuyu bu baax di ko ziar wallahi ndeysaan di nuyu fi ñu jugee suñu kër maam Cheikh Omar te Cheikh Boukhtaan borom daara ja ñu ngi koy nuyu bu baax a baax ak mboolem soxna yi ñu ngi leen di nuyu bu baax leen ziar di nuyu suñu yaay nag tabaarakallah nga xam ne bi may ñëw fii moom laa woone ko maa ngi ñëw ndeysaan tabaarakallah maa ngi koy nuyu bu baax moom itam xam ne moom daanaka maay man rek lay safoo waaw yow lay bëggee wallaay man rek lay bëggee tabaarakallah maa ngi koy nuyu bu baax a baax di ko jox wàccu waayam di nuyu mbooleem sunu baay yi nga xam ne ñoo dëkk fii Kër Mbaye Fall Baye Abdoul Aziz ak Mara ak Baye Abdoul Aziz Niang ak mbooleem ña fa ni di leen jaale
dëj bi salax si ma jógee démb. wallaay ndeysaan leen koy jaale bu baax see koy jaale suñu baay Seexu Jéey. di ko jaale Alioune Jéey magam jooju nga xam ne moo gaañu. di ko jaale suñu bàjjan Rama. xam ne mooy soxnaam. dëgg la ñu ngi ko koy jaale bu baax a baax di ko jaale mboolem mbokk yi. macha allah su jógee tamit ñu ñëw jàll ngeen di jaale suñu baay Alaaji Ñang wallaay ndeysaan nga xamante ni gaañu gi bette na lool. ñaan yàlla yërëm ko xare ak aljanna ku baax koo xamante ku yaatu ku mën a yaatal. wallaay ndeysaan ku mën a yaatal ku bëgg nit. wallaay ku mën a taxawu nit. baay Alaaji Ñang wallaay yal na ko yàlla defal tawfiix. amiin di ñaan yàlla suuf sedd ci kawam. amiin yaa rabbi fam jëm gënal ko fi mu jógee te am nañ ci yaakaar tabaarakallah. ak Aliou Dieye ñoom ñëpp ñu ngi leen di ñaan ak mbooleem ñi nga xamante ñoo fi décédé. wallaay ndeysaan fan yi nga xam ne daanaka fan yëpp ci ay tournée ay dëj laa ne. dëgg la dëgg la tabaarakallah yal na yàlla jéggal ñëpp yërëm leen. amiin yaa rabbi tabaarakallah bismillah. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu yaa oustaz Mouhamadou Niang gën a siiwee ci Modou Niang waaye nag Modou moom Mouhamad yaakaar naa ne moo ko gën a jotal nag waaw ndax wolof moom daa mën a takk tur waaw Mouhamad waaw ñu ne ko Modou mag ñi ñooy bañ ñu ci teg yenn yi rek. mag ñi. waaw waaw ndeysaan soppi tur yi ngir bañ. ndeysaan wax ko loo xam ni waruñu ko wax xorma gi waaw waaw seen bëgg yenent bi rek xorma gi ñu am ci yenent bi rek wallaay ndeysaan dëgg la wallaay kon nag ñu ngi lay pégee bu baax tabaarakallaahu di bëgg di kontaan ci teewaay bi jërëjëf ñu ngi fi jaal ñoo ngi leen di jaal ñun tamit yal na suñu borom jéggal leen ñun ñëpp ci barke yenent bi sallallahu alayhi wa sallam amiin xam naa nag mbokk yi tabaarakallaahu fi ñuy dooree tey mooy rek di leen fàttali le 26 janvier bii nu dëgmal incha allah ca Koungheul waaw bis bi nga xam ne moom la ñu jagleel góor gu baax bokk ci gaayu yàlla yi di maam maxtaar ma jigéen si tabaarakallaahu ak njabootam muy bisu jaamu yàlla waaye di bisub ñaan tabaarakallaahu di leen ci ñaanal yàlla ñoom ak seeni maam ak seeni baay waaye ak mboolem jullit yëpp rek tabaarakallaahu ñu doon koy fàttali di le 26 janvier bii di ñëw ca Koungheul ñu ko xamee rek programme bi chaque année bu nu xëyee la ñuy def moo di tàmbalee ko ci téere yàlla bi jàng alquranul karim pare nag tofal ci ay ñaan suñ pare na kilifa ya fa teew sànni kàddu tabaarakallaahu ña fa teew ci maam maxtaar ak mag ñu baax ña fa nekkoon ànd ak moom tabaarakallaahu gannaaw tàkkusaan nag danañu wasifa tudd yàlla jullu ci yenent bi jéggalu ko sunuy bakkaar waaye sunu paree nag dafal ca waxtaan tabaarakallaahu guddi ga nag moo di gàmmu ga Pa Moussa Mbaye ak ñam ko daan bokkal ak firikat ya nga xam ne tabaarakallaahu daan fa teew kon ñu ngi ko yëgal ñëpp di leen ko bàyyi loo xel le 26 bii di ñëw insha allahu taala ca Koungheul kon nag bu ko defee mbokk yi tey nag xam naa dañuy duñu sunu benn jigéen bu ñuy wax soxna Nafisatu Jon bu sëriñ Babacar Si nekk ca sa dëkk ba Sibi Xutaan ñëpp xam ko ci bëgg sëriñ Babacar Si waaye bëgg kër Seydil Hadji Malick yëpp nag di nuyu suñu rakk ba fa nekk bokk ak moom ci liggéey ba di Abdoul Aziz Si waaye di nuyu maanaam di nuyu nag góoram ñu koy wax Mouhamadul Moustapha Si di góoru tabaarakallaahu na fi joon suñu borom boole leen kon nag ñoo ngi nuyu waa Sibi Xutaan ga nga jógee yëpp tabaarakallaahu di ñaan suñu borom mu wàccee ci réew mi jàmm kon nag yaa Oustaz waaw mu mel ni ñu ngi ci weer wu tedd ñu koy wax weeru rajab rajabul fard di weer wu bëri yiw weer wu bëri barke weer wu bëri njëggal weer woo xam ne li ci nekk ci leer mbokk yi kenn mënu koo wax mën naa ne sax bokk na ci weer yi nga xam ne suñ borom tabaarakallaahu xaraamal na maanaam gën na koo ñoŋeel muy ashurul xurum bokk na ci tabaarakallah su ma juumul bu ko defee nag nga xam ni def ca ñaawteef bokkul ak def ko ci beneen weer rajabul fard di weer wi nga xam ne nag ci la yontu yàlla muhammadin sallallahu alayhi wa sallam demoon nag wuy ji boromam loolu nag mooy sunu tem te moo di rañaan ga al isra wal mi'raj ak julli ak li ci aju tey moom la ñu ustaas Modou Niang mi fas yéene tabaarakallaahu andil ñu ci loo xam ne dinañu ko mën a jëriñoo waaye dina gën a yokk sunu mbëggeel ak sunu cofeel ci yenente bi sallallahu alayhi wa sallam waaye dina gën a tax ñu fonk lan moo di julli ak li ci aju kon yaa ustaas waaw ginnaaw buñ la waxee ni sañse bi tabaarakallaahu rëy na xam naa ne moom
ñëpp xam nañu tey moom sañse bi rëy na tabaarakallah. bu ko defee nag jërëjëf sëriñ bi. dañuy commencé sunu laaj rek. jëmee ko ci al isra wal mi'raj. wax yi bari na ci. waaw waaye daal. ñu tàmbalee ci waxtaan wi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. isra bi maanaam naka la. mi'raj bi naka la. ak lan lañ ci mën a tabaarakallaahu jànge. tabaarakallah. maam Abdul Aziz macha allah thème bi am na solo. isra wal mi'raj. dafa nekk loo xam ne nit ñi war nañ koo gën a bàyyi xel. dëgg la. waaw. ndax suuf day ndamu ci yonent bi. sallallahu alayhi wa sallam. ne man yonent ki gën ci nit ñi sama kaw la nekk. sama kaw la ne. wallaay. lay ndeysaan. asamaan. di jooy ndax moom comme jotagul ci njool màkka. suuf ya mi ngi ci njool màkkaa yi ci suuf ñépp di nga xëccoo. waaw. wa naazaati tuyuuru kazaa waxuusu. lay ndeysaan. xannaanin. gis nga xam ne kon. moom rasulilaay. sallallahu alayhi wa sallam. borom bi subhaanahu wa taala daf koo defal loo xamante ni. kenn amu ko. déedéet. waaw maanaam mosoo gis nit judd. janaaw yi bëgg koo nàmpal. bëgg koo nàmpal. waaw loolu mosoo koo gis. déedéet mosuma koo gis nag kooku moom. loolu mos ta ne. déedéet. mosoo gis it. nit judd. judd rek lépp baax nga xam ne defaruñ dara ci moom. lépp mat lépp normal. xam ne nii ba muy judd. ba muy judd juddin bu rafet na. wallaay ndeysaan. bi ko yàlla maye mu yegg si. dafa ñëw waa suuf soxla ko waa malul ala soxla ko. mu ne xaaral ma dem malul ala comme fii laay mujjee si. wëlbatiku dem fa ñëwaat. waaye bi mu ñëwee. yàlla yëg ne nekk ci suuf. ñu koy doyadal di ko teg ay fitna. ay ndeysaan. di ko naqaral wa jiima ashrata aaman fii xuraysi. sawa munaadiyan xawmahu. wal qawmu fil xaram mu ngo. wallaay ndeysaan moom Seydi Hadji Malick moo ko wax de. rasulullah yi nekk biir Makka fukki at. yoo xam ne ni lu mu wax ñu tax ci suuf lu mu wax ñu këpp ci suuf. lu mu wax ñu këpp ci suuf. waaw bu ne yàllaa ma yónni ñu ne ko da ngay font nguur nga bëgg. la ilaha illallah. bu ne dem naa asamaan ñu ne ko yow sa néeg xamul fa ne moom daal lu mu wax rek ñu xëpp ci suuf. waaw di ko saboote ba nga xamante jaral na leen ñoom. ñu dagg seen yitte. ngir toog ak njol te ngir ray njol màkk dong. la ilaha illallah. yàlla nag ne léegi nag kii. ñoom xamuñ dara jaam asamaan nañ koy xëccu xaaral ma indil ko asamaan mu gis ko. la ilaha illallah. loolu waral isra. waaw. mu ne ko comme am naa benn cadeau boo xam ne am naa bu ma koy jox damaa bëgg ñu jàkkaarloo ma ak moom. léegi du ma ko woowee asamaan gis ko ma jox ko cadeau bi ci kanam mooy julli. kon cadeau la doon jëli. moo tax yàlla ne ko subhaanallazi asra bi abdihi laylan. lay ndeysaan. waaye nag fan la ko jëlee minal masjidil xaraami ilal masjidil aqsa. kon foofu lan la. waaw foofu de mooy baytil maqdis ca kaw. mooy saraa gi. maanaam. mi'raaj gi yëg seegu subhaanallazi asra gi. waaw bi abdihi laylan. waaw minal masjidil xaraam ilal masjidil aqsa alladi barakna. waaw foofa nag fa la. kooku mooy rañaan gi. ok. foofa nag rañaan ci wa alof mooy dox guddi. waaw rañaan boo ko fiir ci wolof. ñan mooy doxab guddi. dox guddi. yonente bi départ. jibril ñëw fekk ko mu tëdd xam nga yonente bi. inna lahu xalban isa naamatil aynaani lam yanami. walaay ndeysaan. waaw bu fekkente ne bu bët yi bu gëmmee ba nga jàpp ne ma ngay nelaw it. xool baa ngi gis. moom rasulullahi. la ilaha illallah yàlla bi zalma nurul alamina. walaay ndeysaan. kama ala diya in yara saddix. wala tahim. sa Xaaj Malik nee na. keroog yonente bi bi mu tëddee tëdd. jàpp ne dafa war a nelaw. ci la jibril ñëw. indil ko convocation borom bi. mbokk yi ku ñu indil convocation nga tiit. wax nga dëgg de. convocation bi. surtout nga julli gée ba daan naa fi la ba war a dallu. ñu indil la convocation guddi googu dootoo nelaw. la ilaha illallah. waaye nag convocation yi bokkuñ de. waaw bee moom daa am lu lay xaar. macha allah. waaw da lay xaar yi daa xaw a doy waar. gis nga waaye bii moom. suñu borom. nee na tabaaraka wa taala moo jox convocation jibril ne ko demal joxal ma ko sallallahu alayhi wa sallam. wallaay macha allah. la ilaha illallah. convocation boobu mu jox ko xam nga boo doogoon mu laay ba yàlla tere nga toog ba 21h rek. benn waay teg nga ne ko mu ne c'est la police. dootoo nelaw guddi. sëñ bi kooku moom nelaw bi dana xaw a doy waar. day xaw a doy waar. waaw léegi nag. borom bi. ay homme de loi am la yónni. waaw. parce que jibril moo jiite homme de loi asamaan. dëgg la. homme de loi yi asamaan. waaw jibril moo leen jiite. kenn ku ne ak mission bi nga yor mu ne nag jibril léegi yow demal ma ci Moustapha nga joxal ma ko convocation nekk dama kaa soxla. mais ku toll ni yàlla bu la soxlaa guddi. lu xew. sëñ bi loolu kay doo ko mën sax imaginer loolu. loolu kenn mësu koo gis. laa ilaaha guddi maanaam mu waroon a mën a toog ba bëccëg mu yónni jibril mu ñëw taxaw woo ko ne ko nan dem
mais mu bàyyi ba guddi mu woo ko. lépp na tekk. waaw yàllaa ngi jàngale foofu sutura. kay. yàllaa ngi jàngale. ni doomu aadama bi. sutura la ko war a am. ndax man maa leen bokk njaboote yéen ñëpp te sama leen suturaal ba pare. waaw man fee jëlee kii bëccëg ñëpp di ko gis muy dem. mu dem dikkaat. kenn du ko mën a weddi. waaye ma ne déedéet naa ko suturaal ndax ñi wax am lu ñu wax. am lu ñu wax. waaw ñi bëgg a wax. waaw yàlla nee na ma jox leen lu ñu wax. waaw moo tax it wax nañ de. mu jëlee ko. minal masjidil haram ilal masjidil aqsa. bi mu yegsee foofu jiite yonent yëpp. keroog bi mu ñëwee sax war Alburaax problème am na. parce que Alburaax daf bañ na du baat moom boo demee ci biir asra gi boo demee ci biir rañaan gi. yàlla ma ngi koy wax yonent bi ma ngi la jox daaba goo xam ne nii guddul. gàttul. te gannaaw gu gudd la am ma tegal la ko defaral la ko ba mu baax pour nga yéeg. waaw te booba yonent yëpp dañ ko doon tàggat pour bëgg cee yéeg. waaw yonent yëpp dañoo newoon ci tàggat pour bëgg koo yéeg mënuñu ko waaye yow man ma ñëw jagleel la ko tegal la defal la lépp yow ñëw rek yéeg ngay def. daaba gi di bajantu. Alburaax di bajantu ba Jibril ne ko yow looy bajantu. ndax Muhammad ngay def lii. la ilaha illallah. ndax yow Muhammad ngay def lii. yonent bi ki nga xam moo gën nit mu amul lu la mas a war. ku la mas a war ku gën kii la bëgg a war tey. allahu akbar. mu jàkk mu door ne dell nag dégg. yaru. wallaay yaru te Abdou Aziz. xam nga li garaaw ci Buraax. mooy bu teggee tànkam fii. ca sarxu la koy teg. ngir gaaw. gi mu gaaw. fu bët bi tegee rek. tànk baa ngi fa. la ilaha illallah. loolu bu ma ko amoon bu may ñëw fii du ma sonn. bu ma ko amoon. la ilaha illallah. amoon bu may ñëw fii du ma sonn. déedéet. waaw fu bët bi tegee rek tànk baa nga fa. xafa xëpp mu yegg si. mu yegg si. dajeeg asamaan bu mu yegg si rek. ña fa nekk di ko tatakal. di ko bégee. kon léegi maanaam jugee na baytillaahil xaraam. dem baytil maqdis jiite yonent yi ba pare. waaw foofu am na xew-xew bu fa xew yaakaar na. mu ngoog waaw. foofa. fa la jiitee mbooleem yonent yi. nga xam ne ni yonent yàlla Ibrahim yonent yëpp dañoo toog. bi mu jullee ba pare Jibril dana ko ndax xam nga ñi nga doon jiite. ak fi nga doon jullee fan la. waaw mu ne ko ndax xam nga fi nga doon jullee fan la mu ne ko waaye de mu ne ko masjidul aqsa. allahu akbar. yaa ngi moon masjidul aqsa. di jiite yonent yi foofa. ndax yonent yàlla Jibril. bu àndeek njool màkka. comme njool màkka mbir mi gan la ci moom mi ngi mel ni yow xam nga dara mais yaa ngi door di gis dara. waaw. xam nga boo xamee dara di door a gis dara. bu ñu nelu daraa ngi doo xamee lii mooy dara. doo ko wax de noonu la mel waaw. léegi nag mu gis mu jiite leen daal di dem mu ne ko waa lu xew mu ne ko ñan nga doon jiit ñi nga doon jiit xam nga ñi nga doon jiite mu ne ko déedéet. mu ne ko ñi nga doon jiite mooy anbiya yi. mu jiite mboolem anbiya yi foofa. moo tax rasulullah yàgg naa jël pied comme ni ko gars yi di waxee yàgg naa jël pied. waaw. mu jógee fa ànd ak Jibril nag. war a bët asamaan yi. war a bët asamaan bi asamaan su ne mu war faa fekk ay yonent. ñu war koo tatagal. xam nga Abdul Aziz li garaaw mooy. gis nga président. waaw buy ñëw ci dëkk. une semaine gars yi dañ fay jiitu. dëgg la waaw di xool terrain bi di visiter. waaw lu ne ñu dugg ci. waaw rasulullah nag kenn visiter lu ko. bokk la gars yi. kenn visiter lu ko moom kay. fekk na suñu borom bale terrain bi. maa la ko wax pare na ci moom maanaam. moom yàlla ko waajale lépp. waaw bu naree yëg ne mbir mi da ko war a naqari sax. daf koy dindi. ndax nee na ko ci biir rañaan gi juróom-ñaar fukki junni at laa giñ avant may bind aadama. juróom-ñaar fukki junni. at laa giñ ne loo ma ñaan ma may la ko avant may bind aadama. allahu akbar. xoolal ngëneel bu toll noonu. bi ko yónent bi ne dama laa bëgg a ñaan rek. loolu ko njëkk a wax ne ko acca ñaanal. mu wax ko yem ko wax waaye foofu yegguma fa. foofu yegguma fa. da nga koy denc ba ci kanam. foofu yegguma xam naa ne. dégg nga. mu bët asamaan di. ku mu dajeeg nuyu la saafuwanteeg yow. wane cofeel bi nga xamante nga wane cofeel bi nga ëmbal rasulullah parce que ñoom ñëpp yàlla daf leen waxoon ne leen. faaw ngeen nangu ne yonent bi maa ko yónni te bu ñëwee deen koy dëggal comme fekkuñ ko fii ci suuf pour dëggal ko. dajeeg asamaan ñu dëggal ko. wallaahi ndeysaan waaw. loolu waral mu dajeeg ñoom ci asamaan yi mais bu loolu. mën naa jaar beneen yoon te du leen gis. waaw ñoom maanaam lim dajewul ak ñoom ci zahir. waaw kay fii ci àdduna mu ngoog. moo tax suñu borom. war leen a may sens ñoom mu may leen sens teralee leen. ñoom it ni war koo gis. waaw kay akbar est-ce que ñu mën a gis rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. léegi nag kon xam nga ne moom mënoon naa jaar weneen yoon parce que yàlla cuunewul. bay jaar ci ba mën a jaarloo yonent ba mënta jaarloo yonent bi foo xam ne nii kenn du ko gis. sallallahu alayhi wa sallam. yàlla cuunewul noonu. déedéet cuunewu ko. xam na yoon yi xam na kenn ku ne fan nga war a jaar. kon bu jëlee yoon
teg ci rasulillahi ne ko tegal ci yoon wii jaaral ci yoon wii dem dafa am lu mu bëgg est-ce que waaw est-ce que bi nga xamee ne nag yàlla dogal na mu bët asamaan yi kenn ku ne mu dajeeg yow soofwante buy ñëw maanaam buy ñëw dafa mel ni ki waaw président de la République li muy am dafa tuuti dafa tuuti de ci dafa moom de tuuti waaw dafa tuuti du ma ko kenn doon mën a tëkkalanteeg loolu tolloo wuñ sax déedéet du ma ko mën a tëkkalanteeg loolu waaw waaye pour imaginer rek waaw kay dañ koy pour mën defee- na imaginer waaw nga xam ne ni fête de indépendance waaw bu ñëwee waaw waaw gis nga nit ñi ni ñu baree di ko di kenn ku ne Waaw, di di tàccu toj di armée tooj bi, waaw. kenn ku ne di summi mbaxana yooyu kenn ku ne ñu dugg ci kenn ku ne def li nga man Waaw. asamaan yi noonu lañ doon def la ilaha illallah kenn ku ne bu yegsee rek da ngay bàyyi la nga doon def yëpp waajal ko nag dañuy toog junni at ngir xaar fukki junni at di xaar rasulullah di xaar voyage di xaar rek voyage bi ñëw parce que xam nañ ne dana voyage waaw xam nañ ne faaw yàlla moom dina leen dimbale bañ gis ko Bañ gis parce ko, que waaw. dafa bokkoon te contrat booy saxas naa mi saxal na bii na waaw da cee bokkoon te contrat ba bu fekkente ne gis ngeen njool màkka bu fekkee gis ngeen rasulullah da ngeen koy nangul waaw da ngeen ko gëm da ngeen ko da ngeen ko gëm. dimbale da ngeen ko nangam nangam waaw waaw nangul ko ah ñoom comme xam nañ ne dañ fi jaar ñuy waaj rek di defaru keroog moo tax keroog bi fi njool màkka jaaree mbégte gu mel noonu asamaan mësu ko am la ilaha illallah mbégte gu mel ni keroog bi rasulillah di jaar asamaan waaw asamaan mësul am mbégte gu mel noonu keroog kon keroog asamaan kon pookare wu na kon ci kaw kontaan na suuf puukareewu na ci kaw suuf won ko ne ko mi ko doon jaay affaire waaw kay won ko ne ko yow La li ilaha. nga ma doon jaay Ah. ci dara teewul defal na ma ko waaw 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 yàlla fexe na yàlla moo tax yàlla kii Abdul Aziz loo koy jaay na nga ko xam wallahi ndeysaan looy jaay yàlla na nga ko xam parce que lépp ay géej la ci yor waaw waaw wa in min shay'in illa indana ghazainuhu wallahi ndeysaan waaye problème bi mooy wa maa nunazzilu loolu ñu jaaxal ñun xam nga bu ne woon mi ngi ci ñun rek toog waaw mën nañ jàpp ne mi ngi ci moom rek Waaw. du def dara mais wa maa nunazzilu illa bi xadrin maalum waaw waaw yàkkamtewul dara de yàkkamtewul dara de lenn lu ne rek da koy teg ci temps wax naa ko ci sama benn waxtaan mais da nga fiy ne di fontoo yàlla ba jàpp ne yàlla fàtte na la te xamoo ne at yi nga dund ak seen maam dund mënul benn bis ci yàlla dëgg la de ah loolu moom wér na waaw matul benn bis ci yàlla yàkkamtewul dara yaa ilaha illallah waaw fan Ngay nga le- gudd njaaxum ngoo fi nekkee lu mu bari Waaw. moom danaan tekki rek maa la ko wax de waaw xoola wolof di wax naan sàcc bu lu raw jarul yàq jërul yàqi ne la moo tax moom di yàqat bi dara dafa pare li ñu naan gaa waa ji léeg-léeg nga dégg ñu naan gone jamono jeunesse bi ñu naan waaw. dafa pare de diw dafa pare pare wut yàlla doo nga pare yàlla pare wallaay ndeysaan waaw xam ki nga xamante ni moo pare mooy ki nga xamante ni amul benn bunt boo mën a jaar pour rëcc ko dëgg la bu ne wa inna yawman inda rabbika alfi sanatin mimma ta'uddun wallaay ndeysaan waaw léegi nit ñi ban problème la ñu war a am kon waaw maanaam li nga war a ne sa yitte Abdul Aziz mooy nga fexe ba li la fi yàlla indee nga rencontre bi bu ñëwee nga bég dëgg la rasulaay jàll maa ngi bëgg Sallallahu alayhi wa a sallam. génn thème bi waaw waaw njool màkk continuer ba sidratul muntaha la njëkk mu yegg sidratul muntaha yegg si na ji xur woo xam ne jibril ne na ko man fii laa mën a yem mëntumaa yegg la ilaha illallah attanatu ko waaw ndax su ma buusee 5 minutes benn seconde bu ma ko buusee leer yi lakk ma ba ma jeex tàkk te dootuma mën a dem allahu akbar waay waay yenente bi kenn xamul lan la kenn xamul xamul lan la moom maanaam yàllaa ko faral waaw yàllaa ko faral kon jibril ànd naag moom waaw dem ba mënatul dem dem ba mënatul dem te mooy professeur am te moo ko war a guider ci yoon wi waaw kay xoolal loolu rek waaw dem ba maanaam jidd bi nga ànd ak mu war laa guider Ah. nga toog ba yàgg mooy la man fii laa mën a yem mëntu woo dem te yow xam nga fi nga jëm mosoo faa dem la ilaha illallah yonte yàlla Muhammad nag Sallallahu sallallahu alayhi wa sallam daal di jaaxle ah Jibril biñ séq ma ak yow biñ ma yónnee ba léegi ma ak yow la Waaw. yaa may indil information yaa may wax nangam yow yaa ne ma kaay wuyu ñu ñëw fii nga ne mënoo dem waa lii lan nii nan laa ko mën a comprendre yow Jibril allahu akbar lay des waaw yow yaa ne ma nan dem ñu ñëw maam Abdou Aziz ma jëlee la fii na la nan dem ñu dem ba yegg may la fii laa mën a yem fii la mën a yem te yow faa nga continuer waaw loolu bu dul mbiru yàlla mënoo ko comprendre déedéet waaw bu dul ci yàlla maanaam mënoo fexe ba xam ne lii ma war a xew waaye foofa rek la yàlla addoo mu dégg benn xaatif bu naan ko yaa Muhammad uddunu uddunu waaw yaa Muhammad uddunu jegeel naan ko jege sil allahu akbar nee na njool màkka di dox ba yàgg mu gis juróom-ñaar fukki junni malaayka yu wàcc yu wàcc waaw ci suuf yu wàcc ñëw pour escorter ko pour mu dem la ilaha illallah juróom-ñaar fukki junni malaayka
ñi ne fii ñi ne ci kanam ñi ne ci gannaaw ñu seex ko mu mel ni général bu ne ci digg bi. kooku général la. ay la kooku mooy général yi. kooku koy romb na général sëñ bi man du ma ko bëgg a tëkkalante ak général yi. parce que damay xam ne doo ko pour xanaa wàccee ko rek pour nit ñi mën ko dégg. waaw waaye. kuy général boo réewee nga xam ne doo général. ay ndeysaan. waaw koo xam ne moo gën ñëpp ba pare. mën a dem di wàcc di rocc jaasi di xeex. la ilaha illallah. atawaado. loolu kenn mënu ko misaal. waaw. waaye waaw kon ña nga ca yoon wa. dem ba ca kanam Jibril nag mënatul dem. mu jékki-jékki dégg benn xaatif. mu naan kaan uddunu. waaw. yàlla suñu borom envoyé ko ay malaayika nag. waaw laay mooy juróom-ñaar fukki junni malaayika ñu war ko escorter pour mu dem ci yàlla. la ilaha illallah. bi ñu demee ba ca digg ba ca bay jege si dëtt mun daa malaayika yooyu tamit mënatuñoo dem fa lañ war a yem. mu war a njool Màkka war a continuer dajeeg yàlla. xoolal waaw. maanaam rasulullah wéet la def wéet maanaam gisatul kenn te war naa wuyu ji yàlla. allahu akbar. di dox di xotti ay leer maanaam xotti na juróom-ñaar fukki junni kiiraay. ci mahabba maanaam loo tudd rek xotti na juróom-ñaar fukki junni kiiraay. sab'ati waa xal. waaw lu ko Xaaji Mansour waxee ca kii. sab'ati baa awaaliya. xoolal. yaa ngi may bëgg a dugal bu mu yëfandoo damay gaaw. waaw garaaw non kon naa bàyyi mu sedd kon. yaa ngi dégg aywa. ma continuer. allahu akbar. mu continuer. moom Njool Màkk di xotti kiiraay yi di xotti kiiraay yi di xotti kiiraay yi ba yàgg. yàlla daal di koy. jox baatu Aboubacar Siddiq. mam mii noonu ci suuf. waaw kay yaa ngi ñëw. laa ilaaha illallah waaw nee na ngir fitam ak kiyam gën a mën a. kay maanaam xelam gën a dal. li tax mu jox ko. mooy dafa xam ne yonente bi gënta bëgg Aboubacar ku dul Aboubacar ci suuf jamono booba. allahu akbar. Aboubacar amul kum gën a bëgg ku dul yonente bi. ku dul yonente bi. ndax ñoom ñaar ñoo taxaw mooy siin mooy njëkk yor martaba Siddiq ci xeet bi. waaw. mu ne yaa rabbi ndax Aboubacar daa yegg si fii mu ne ko fii Aboubacar ak ku dul Aboubacar mënu fay ñëw. allahu akbar. Aboubacar ak ku dul Aboubacar. mënuñoo yegg si barab bi. damaa xam ne moom nga gën a bëgg. moom it yow la gën a bëgg. ma ne naa indi kàddoom nga dégg ko pour sa xel dal ndax bëgguma nga tiit booy ñëw ci man. waaw nga benn stress. sax na tàkk nga xam ne lépp loo xam ne stress la newoon ci yow day dégagé wu. day dégagé wu dootu fi nekk. Njool Màkk continuer. la ilaha illallah. bi mu ñëwee ba jege Sidratul Muntaha. mu des nag léegi rencontre mi ngi mel ni ku ñëw ba ci buntu war a tijji buntu pour dugg doo des ci. nga xam ne yow ñëw nga ba agsi. waaw kay léegi nag tijji dugg moo ci des. tijji dugg moo ci war a des ndax ponkal maa ngi ci biir waaye boo duggee ci buntu war ngaa rombaat buntu pour yegg si. ay buntu. waaw comme nii nga jaar ni xoolal rek xool avant ñu yegg si fii nañ fi ñu jaar ba yegg. waaw jaar nañ fi ne de. moom noonu la mel nag. yàlla moo ñu ëpp sécurité. wallaay ndeysaan. waaw maanaam moom ragalul dara lu koy tiital ak li mu yor yëpp. est-ce que. da ngay xam ne. jàngat bi ngay am ci yàlla moom maanaam jëmmi yàlla ji. ci nim sécurité woo boppam. ñii maanaam malaayka yi war ko malaayka yi wër ñii di yenu aras ñii di nangam te yàlla amul soxla ci dara. te gis nga sax ak yeneen yu ko wër yoo xam ne. mu ngoog ñun xamuñu leen. waaw yoo xam ne kenn mënu koo misaal. pour nga tudd ko c'est problème la. waaw te malaayka yi ak yàlla. su ma la doon misaal daa mel ni àdduna nga ful ko juróom-ñaar fukki junni. seen soriwante gi ñu parce que bu ñu jegee ñuy leer gi leen lakk. la ilaha illallah. suñ bi loolu kenn xamul lan la. lu Jibril mën a taxaw ne dootuma dem ngay xam nga ne. malaayka yi fay dem dañ leen di jëndi te ñooñu daf am fu ñu yam ban garaat lañ war a am bañ garaat lañ war a am waaw kay. la ilaha illallah. loolu kéemtaan la moo tax suñu borom. day jékki-jékki rek. jël intervention. maanaam. da ngay yëg ne dafa bëgg soo yonent bi. moo tax mu intervention indil ko ay malaayka yoo xam ne dañ koy digle pour mu bañ a tiit. biñu demaatee mu toog ba yàgg muy ni ko baatu Aboubacar Siddiq. xam nga man mu laay am Abdal Aziz moo lay seet si. waaw bu ma ñëwee bu ma nee la damay ñëw sa kër. nga ne ma waa baax na incha allah boo ñëwee bërëb sàngam da nga ma fekk wax ju neex. waaw damay sawar ci ñëw. dëgg la waaye bu ma ñëwee jub kër gi nga ne ma sëñ bi yow nangam ak nangam commencé wax yi kenn xamul. wala bu ma la wooyee nga ne kër gi de amul néeg. waaw amul foo mën a kiyee de. yooyu xeetu wax yooyu. lan laay def. waaw da ngay xaw a wàññeeku ñibbi dama dul ñëw. ñëw laa du def. est-ce que. waaw parce que du ma bàyyi sama kër. du ma bàyyi sama kër ngir yow nga bëgg maa fonto. dëgg la. ba tax yàlla wane na ne foofu. maanaam kilifa gu ne dafa war a accueillir njabootam dalal ko. kon mi ngi jàngale foofu. waaw kay mi ngi jàngale yàlla léppam jàngale la xanaa ñun ñu bàyyi ci xel ak ñoo la ñu bañ ko détaillé wala ñu détaillé mais léppam jàngale la. kon mi ngi jàngale ne kilifa. waaw. war naa mën a dalal njabootam. waaw surtout war naa mën a dalal njabootam. kon njaboot bu ñëwee ci yow ak lu mu mën a am. waaw soxla bu mu mën a am lu mu garaaw. stress bu ko mën a jàpp lu mu garaaw.
bu ñëwee yow kilifa gi war ngaa mel noo xam ne. day mel ni dara xewul. voilà loolooy dëgg. bu ko defee nag xelam daal loolooy yoon xam nga yonent bi fekkee ni moom mu am ay soxlaam mu ñëw. sëñ bi yow nga mel ni yaa ko gën a am problème. mu ngoog day yokku. waaw da ngay mujj yokk problème waa ji. tabaarakallah kon suñu borom kon. waaw agsi na kon mu dalal ko ndànk. waaw kay avant muy yegg si la commencé di ko dalal. di ko dalal ndànk-ndànk ba degré bi mu waroon a yegg si xam nga yow ku ñu ne da ngay seeti ku mel ni yàlla. ponkal mu toll ni yàlla. ngay nit war koo seeti. maanaam même bu dul dara da nga am ba da nga am problème xalaat bu la yàlla dimbalewul dëgg. yàlla mooy kan. waaw kay yàlla mooy kan. la fa war a gis fan la war a ne. la ilaha illallah ak fee kenn mësu faa dem. maanaam bi ci des mooy kenn mësu faa dem. maanaam nga xëy rek war a dem foofu kenn mësu dem. imagine am Abdou Aziz nga jóg tey fii. di xalaat foo xam ne kenn mësu faa dem pour nga dem fa yow fan ngay xalaat. waaw xalaat de. ngay xalaat da nga xalaat ba sonn doo gis fu kenn mës a dem. waaw yonent bi xalaat na ba sonn mais xamul ku mas a dem ci yàlla. gisu ko de. déedéet kenn mës a dem même ku mas a def intervention yàlla daan la kaay def nii. boo defee nii nga échec moom mu jàll na ci leneen. waaw moom kenn mënta jël décision ñëw fexe ba gis ko mënul ne. waaw léegi nag yonent bi yàlla yombalal wax ko pour mu ñëw. faaw mu accompagner ko. ay mbir yoo xam ne mooy tax fitam dal xelam dal bu ñëwee liñ koy wax mën ko attan. waaw. ndax am na lu mu ko war a jox. waaw kay am na lu mu ko war a jox ak loo xam ne da ko war a wax lu muy nettali ak lu mu du nettali. waaw. lu muy nettali ñëpp. nga xam ne maa ngi moom ñoo ci yem man ak yonent bi ñoo ci yem da koy nettali. mu war koo jox ñëpp. waaw kay. waaw ak loo xam ne ni moom képp moo ko moom keneen du ko dégg. allahu akbar. waaw ndax moom kese moom yàlla kese moom yonent bi kese moo ko ajoo. bi mu yegsee nag léegi war a jege war a yegsi ci borom bi. daal di summi bëgg a summi daal yamu soloon comme xam nga yëfi nit. waaw da ngay boo kii da ngay summi say dàll def kii pour bëgg a jóg. waaw ngir respect. waaw kay respecté yàlla ndax xam nga kat. kër yàlla faqal an ya'lak innani subhaani. waaw moom la sa Haaj Mansour way samaam. waaw moom la way keroog bu yonent yàlla Moussa bi mu dajeeg. bi mu waree dajeeg yàlla. waaw daf ne ko summi sa dàll yi. faxlax na'layka. faxlax na'layka la ko wax. innaka bil waadi muqaddas. yaa ngi ci xur wi ak kii nag kedem ba ba ca borom xur wa nag. laa ilaaha illallah. kenn mësul gis summil say daal. waaw koo xam ne yow ndax fi nga ne. kenn du fi sol daal. déedéet te ci xur wi la ne de. ci xur wi la ne xur wi. waaw aw xur la. ci xur wi la ne te xur wa la mu gàddu ci teraanga ak xéwal kenn xamul nu mu toll. wallaay aw xur. waaw aw xur rek ñoo la sumi say daal. waaw loolu dafa garaaw de. yow nag nga dem ba ca kaw. mi ngi mel ni yow muy dugg ci néeg bi rek mais yow weer ndaa bi nga sumi sa daal. maanaam weer ndaa bi nga ne bu fi sol daal sumi sa daal yi. noonu la mel. waaw. waaw pour wane maanaam yàlla defu ko pour wàccee Moussa. déedéet daf ko bëgg a wax ne ko. maanaam ki ngay dajeeg. du ko ndaw. waroo xaar ñu lay wax sumi say daal. dëgg la yonent bi amaana bu jëloon boo amutoon respect ñàkk sumi daal mën nañu ko wax sumit. waaw. mais dafa yàlla da ko yar. da ko yar de. adabani. waaw adabani rabbi fa ahsana ta'dibi. waaw yàlla daf koo yar ba pare rafetal yar gi maanaam rafet nit mën koo yar te yar bi du rafet. dëgg la. waaw nit mën koo yar muy bëri cabar comme man fu ne mu dugg fa fu ne mu def. fu mu toog daal la loxo lapare lu ne mu dugg ci mais yaru na. waaw parce que du la bu ngeen di wax du la dépensé bu ngeen séqee mbir dana ko tege jiw yoon. mais rafetal yar bi yonent yàlla Moussa yaru na. mais yàlla. waaye salaay salaam da koo gën a rafet. voilà maanaam af'ala tafdil min kulli wasfin hamidin af'ala tafdilin rajaul baraya loolooy mbir mi. mu ngoog af'ala tafdil jooju. Abdul Aziz foo koy wër da nga ko gis. da ko ëppale ñëpp ci lépp. ni mu leen ko ëppalee moo jaaduwul. seenuñu ko sax. looloo yéene waaw ni mu leen ko ëppalee moo doy waar. bu doon da leen kaa ëppale nii rek baax na. déedéet daf leen koo ëppale. waaw maanaam ñoom mënuñoo jot. boo ko xaajoon 1000 xaaj. benn xaaj mënuñ koo jot 1000 xaaj. junni xaaj boo ko xaajee mënoo koo jot. mënuñoo jot benn xaaj bi. yegsi na ci léegi yegsi na war na yegsi ci borom bi subhanahu wa taala ndax dalal na ko. yegsi war a dugg ci war a dugg nag jàkkaarloog borom bi subhanahu wa taala. bi mu bëggee teg tànkam bi mu bëggee summi dàll yàlla ne ko dus dëggal yow yonent bi dëggal sa tànk de ñëw. maanaam dus mooy dëggal. dus mooy dëggal waaw. kon ñi xamul dus mooy dëggal. waaw kay dus mooy nga teg sa tànk ci suuf dëgg ko. wallaahi laa ilaaha illallah dus. yow dëggal sa tànk continué ñëw. mu ne teg ko waat taxaw yonent bi dafa am yar. dafa am yar. daal di dox ndànk di dox ndànk yàlla wàccee maanaam wàññi garaatu leer yi ak kii ba nga xamante ni moom yonent bi. xam nga maanaam. li ñu naan dosé rek. da koo dosé waat exact da koo dosé. dosé na ko jërëjëf Abdallah. waaw da koo dosé waat da koo dosé teg ko ci yoon woo xam ne. ba mën koo dékku. voilà mu ngoog. dégg nga. daal ñëw dugg si. mu ne ko yow yàlla
yàlla ne ko nag léegi mu ngi noonu maa ngi bëgg a doo yegg si fi ma yegg si woon mu gis benn jaasi ñu ne sax hadis bi mbas la ñu ne mbas la ñu ne jaasi la ñaar yëpp boo xoolee ci boo ko yëree da nga koy gis waaw beneen bi ñëw na ñu ne dafa gis jaasi ji yàlla ne ko li ëpp ci saw xeet ci jaasee leen di rey mu ne ko yàlla ilham ummati mu ne ko yërëmal sama xeet yërëmal sama xeet nee nañ ci la hadisu mbas bi ñëw waaye booy jàng moom ñaari hadis yi ñoo toftaloo ñaari yëpp ñoo toftaloo li ëpp ci saw xeet fee mu ne ko kon mbasa leen di rey mbas moo leen di rey mbas waaw taawun waaw mooy mbas mu ne ko li ëpp ci saw xeet kon mbas moo leen di rey mooy feebar covid 19 waaw gis nga xoolal ak lu mel ni ñoom rek mu nga xoolal ñaata nit la feebar rey waaw mbas maanaam mbas dafa am mbas yoo xamante ni day wàlle mu gaaw ak mbas boo xam ne mbas la rek kenn du ko xam rek waaw kay xam ne da ngay dox di fi nit ñaari ñett mu ne la daa jabet kay jabet yëpp mbas la yëpp mbas la feebar la mooy feebar yàlla dogal mu wax ko loolu mu ne ko dimbale ma nga yërëm sama xeet maanaam yónent bi maanaam yërmaande gi mu am ci xeetam rek boo ko doon misaal ak yeneen yónent yi doo xam noo jëm moom daal seetlu naa moom situation bu mën a nekk waaw moom dana jiital xeetam moom mu ngoo balaa dara xew moom dana leen dugal ñoom yaa ko laal waaw laa ko laal moom moom boppam taxatu koo jóg waaw moom day fàtte boppam day fàtte boppam ci lu bëgg wax yow man xëy bu ñëpp dajee ma umati lay wax ñaan nafsi moom naa umati laay ndeysaan loolu kay doy na misaal doy na sët am yow nga xam ñëppay tiit yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di ne ko nag métti na mu ne ko nag yàlla ne ko giñ naa ci sama tedd nga ak sama màgg nga azamati wa jalaalati giñ naa ci ne lii ma wax nii dama koo giñ la njëkk ngay ñëw maanaam la njëkk may bind aadama juróom-ñaar fukki junni at giñoon naa lii ba pare muy yërëm saw xeet waaw kay mooy maanaam ñii lii moo leen di rey waaw mbas mi waaw mbas mi feebar nangam waaw mu ne ko nag léegi yonente bi ne ko léegi maa ngi lay ñaan foofu la yonente bi àddu ne ko maa ngi lay bëgg a ñaan mu ne ko giñ naa mu ne ko wa jalaalati wa azamati giñ naa ci sama màggte ak sama tedd nga xab la xal la njëkk may bind aadama ndax ma bëgg wax arab bi dama léegi tey waaw day jël temps waaw day bëgg jël temps léegi la njëkk may bind aadama juróom-ñaar fukki junni at giñoon naa ne loo ma ñaan ma may la ko allahu akbar waaw mu ne ko léegi may naa la saw xeet ku ci war a dee at ma baal ko at bu ma jéggaloo ma jéggal ko lu mën a def ma jéggalee ma jéggal at koo xam ni def na mel na ni man def ay tooxi doona yu dul jeex waaw maanaam dund naa tey 90 ans waaw kay 89 ans yi yëpp waaw ma def ko ay tooxi doona waaw ba ci 89 ans yi ma jéggalu yàlla waaw yàlla man na maa jéggal lépp ne dama lay jéggal waaw yonente bi nag loolu dafa tuuti xeeb naa loolu ba tey xeeb na loolu xeeb naa ko ay at nga ngi jéggal moo ko loolu xeeb naa ko allahu akbar yàlla ne ko léegi mën naa la ko defal ay weer mu ne ko xeeb naa ko ay weer bu nit xamul kañ lay dee nan lay xamee laa taatiikum illaa baxtatan waaw laa baxtatan sama yaay dafa am a tàggee ma ne ko waaw loolu la de laa taatiikum illaa baxtatan mu ne baxtatan de musiba la baxtatan mën ta wax baat bi nag waaye daf may reetaan loo su ma jekkee rek ay lay jàpp ma baxtatan de musiba la ma baxtatan waaye betteel de moom daloo ji ne parce que nit koo xam ne day dem marché yegg ñu yow romb la yegg ñu ne la dee na lay ndeysaan waaw loolu xew léegi sax waaw mu ngoog yooyu la ma doon wax rek ma ngay wax loolu laa taatiikum illaa baxtatan waaw léegi nag mu ne ko léegi mu ne ko kon léegi loolu daa bari waaw mu ne ko loolu bari na ndax ki xamul kañ lay dee xamul kañ lay tuub ki xamul kañ lay tee bu baam yow Mawlana Abdul Aziz kan mooy wax diw ne at moo dese nga dee ba mu war a tuub wala juróom benn weer mu mel ni yàlla ay pièces la koy tegal kon dëgg la mel ni ay pièces la koy tegal mu ne ko léegi bu desee ay weer dinaa ko bàyyi bu tuubee ma jéggal ko mu ne ko bari na ba léegi ba tey bari na mu ne ko waaw bu desee ay semaine ma bàyyi ko bu tuubee ma jéggal ko mu ne ko déedéet loolu ba tey bari na la ilaha illallah mu ne ko bu desee semaine bu tuubee ma jéggal ko mu ne ko loolu ba léegi bari na yàlla mi ngi discuter comme yàlla neex na loo ma ñaan may la ko day discuter rek ndeysaan dafa neex waxtaan waaw wax ak moom mu ngoog te wax ak yàlla bànneex bi ci nekk kenn mu koy jox misaal gis nga yonte yàlla Moussa ba xaaral yegg ca xoolal yàlla daal dina ko bu desee semaine dinaa ko ba bu tuubee ma jéggal ko ak lu mën a def nag mu ne ko loolu bari na de yàlla juróom-ñaari fan bu dee yàlla ñun suñu xeet dañoo sàggan bu ñu mën bu dee yàlla xiiru amul xelu tuubu semaine bi jàll bu desee juróomi fan dootul mën a tuub waaw mu ne ko léegi bu desee ñetti fan bu tuubee ma jéggal ko mu ne ko déedéet
bu desee fukki bu desee benn fan. bu tuubee mu ne ko loolu ba léegi dafa bëri. mu ne ko bu desee 24 heures. bu tuubee ma jéggal ko mu ne ko dafa bëri. juróomi waxtu mu ne ko dafa bëri. mu ne ko léegi nag kon saw xeet ku ci am bàkkaar ak lu mu mën a def même bu desee benn minute. bu tuubee ma jéggal ko. at-taa'ibu mina zanbi kaman laa zanba lahu. laa ilaaha illallah. nga xam ni tey dem nga ba ci lalu sukuraat. waaw kay waaye maanaam ruux gi moom génnagul. waaw kay nga mën a jéggalu yàlla rek yàlla jéggal la. allahu akbar. nga xam ne tuub du weesu loolu moo tax ñu naan la tuub. du weesu maanaam moom jàng ñooyam du ñu weesu moom jàng ñooyam. moo tax suñu borom ne tuubu ilallahi. waaw tuubu ilallahi tawbatan nasuha. lay ndeysaan. ndax. maanaam doomu aadama feeg mi ngi tuub. day mel ni kiy dox ci mbedd mi tilim gën dugg ci néegam sangu dugg ci salle de bain sangu. noonu la mel ak kii tuub. ci bàkkaar moo ki yorul bàkkaar ñooyam. waaw yaa ko wax léegi at-taa'ibu mina zanbi kaman laa zanba lahu. man laa zanba lahu wallaay ndeysaan. waaw te li garaaw mooy. Abdul Aziz. nit ki mën naa defi bàkkaar ba jàpp ne moom. moom yàlla dootu ko jéggal. dëgg la waaw am benn waay bu ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. bi mu ñëwee ci yonent bi. sallallahu alayhi wa sallam. daal ne ko Omar Alioune moo ko fekk muy jooy. mu ñëw daal ne ko man de damaa fekk kuy jooy. jooy yu metti mu ne ko kooku fu mu ne mu ne ko mi ngi bërëb sàngam mu ne nañ ma ko indil. ne saaba yi dem indi ko. biñ demee indi waa ji. mu ne leen damaa def bàkkaar mu ne ko yónnente bi ne ko looy jooy mu ne ko damaa def bàkkaar yu rëy moo tax may jooy. mu ne ko bàkkaar bi nga def ak asamaan lu ëpp mu ne ko yooyu bàkkaar bi nga def moo ëpp asamaan. bàkkaar bi nga def ak suuf lu ëpp mu ne ko moo ëpp suuf. bàkkaar bi nga def ak du lu ëpp mu ne ko moo ko ëpp. mu ne ko léegi yow bàkkaar bi nga def ak yërmande yàlla lu ëpp. yërmande yàlla nag moo ëpp sama bàkkaar. wallaahi moo ko ëpp. yërmande yàlla. wallaahi ndeysaan moo ëpp sama bàkkaar. moo ko ëpp de. xala njool màkka waxtaan ak waa ji mu ne ko man de li nekkoon sama liggéey. mooy damay def kuñ suul rek. ma dem ci sa bàmmeel sulli la jël perkaal bi jaay. loolu laa doon liggéeyee kuñ suul rek. man sa bàmmeel laay dem. jël perkaal ba jaay. fëgg dem jaay. loolu moo ne woon sama liggéey. laa ilaaha illallah. njool màkka ne ko loolu de doy na waar waaye nag yëggalagut mu ne ko li ma ci li ma ci gën a garaawal mooy. dañoo suul benn jigéen bu rafet. ma dem sulli jigéen bi. jëkkaay tàngaay bi xool ko jëmm ji soppeekuwul muy belli di rafet ba léegi. ma ne xaaral ma ànd ak moom. allahu akbar. ma ànd ak jigéen bi. ba mu ko waxee yonent bi dafa yuuxu gaa yi yuuxu. da ko yow li nga def rëy na. moom mu ne ko ci génnal. loolu la wax nañ ne loolu yonent du la ko wax génnal dem. parce que amagu ci intervention bu mu ko mën a jox. waaw parce que jëm garaaw. waaw xam nga. wa maa yantiqu anil hawaa in huwa illaa wahyun yuuhaa. waaw léegi nag. su fekkee wax yu lay xaar te yegg seegul du ci mën a àddu. dëgg la. mu ne ko demal. mu génn. fi muy génn rek Jibril àddu. ñëw ci njool Màkka. ne ko yàlla nee na kooka ngay génn yow yaa ko war a yërëm wala moo ko war a yërëm. waaw yàllaa ko war a yërëm de. nañ ko jëli mu ñëw. waaw na ñëw. nag gaa yi waa ji continuer jóge fa dem fi nga xamante ni mooy. xaaru Xiraa wax nañ ne fi ci montagne Màkka yi. bi mu demee ci montagne Màkka yi. daal di jaamu yàlla. su jóot di jooy maanaam ndax lim def comme dafa métti àllam neen. ba pare mu dem ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu wax ko lim koy wax. waaw xam nga loolu maanaam ci gàttal mi ngi mel ni koo xam ne dafa ñëw intervention ci yow. yaakaar ko ci yow bi mu ñëwee ci yow amoo ci pexe. mu jaaxle xamatul lu ma war a def. mu ne yonent bi sa gaa yi mu dem sëgg fa bi Jibril ñëw intervention yonent bi yónni saaba yi daal dem xooli ko. bi nga xamante saaba yi ñëw nañ. lim njëkk a def. mooy dañ ne ko kaay wuyu njool Màkka. sallallahu alayhi wa sallam. kaay wuyu njool Màkka. waaye fi ñuy ñëw. fekk njool Màkka taxawal na julli. wax nañ ne julli biral la benn muy julli timis maa mu julli gee. comme taxawal na julli nag. mënatul accueillir. waa ji loolu du ko man léegi nu mu war a def. bi ñu dugg mi ngi fekk njool Màkka di tari alhaakumu takaasur hattaa zurtumul maqaabir. kallaa sawfa ta'lamuun thumma kallaa sawfa ta'lamuun nga xam ne saaru ñor yàlla wa. bi muy wàcc fekk na saxaaba yi am ñu invité woon leen ñuy lekk ñoom ñëpp dañoo mujjee suur jóg. ndax tiitaange ak tàngeeru saar wi. kallaa sawfa ta'lamuun kallaa law ta'lamuun ilmal yaqiini la tarawunnal jahiim. yaa ko tudd summa la tarawunnahaa aynal yaqiin summa la tus'alunna yawma izin anin na'iim.
ku ko xam de yaa ko tudd man tudd da nga tidde waaw xoolal waaw bi mu ñëwee te fekk yonte bi di tari ko mu daanu xam ataraw na jéem soxna taw naa aynal yaqin mu ne tës yow ku defi bàkkaar ñoo fekk ngay tudd jaxin la taraw na jéem ah moo yooyu xam de mu daanu ma ne ko moo yooyu tidde mu daanu waaw fa mu daanoo saaba yi di julli pare pour ba yow yëkkati ko nekk waa ji wuyu ji na boromam tax nga yërmande yàlla foo ko natt rek ku jàngul rek wala koo xam ne yaakaar na ne adduna bi yàlla da koo def pour foo mooy jàpp ne yërmande yàlla xat mooy ngay xatal waaye yërmande yàlla Abdul Aziz yaatu gi mu yaatu chettt wasi'at rahmati ghadabi wallaahi nee na sama mer bu doon ab taabal ma ne sama yërmande am néeg la laa taqnatu min rahmatillah laa taqnatu min rahmatillahi wa rahmatullahi wa rahmatullahi kullal xalqi qad wasi'at min fajirin wa mutiin sama si laaj maay kooku moom ñoo ci bokk yem kooku moom du moroom wallaay ndeysaan ñoo ci bokk yem de paa boobu moom li muy wax kenn xam ko waaw góor googu moom du moroom paa beneen affaire la maanaam tey bàkkaar yi bu mu ko bëree bëri ba nga naa ko gis ne suñu borom du ma jégal waaw waaye nag bu la suñu borom baaxee nga di ko topp di ko sellal di jaamu yàlla ba tax nga ne man de lépp baax na bay na rajaa wal xaw fi rek waaw moo tax tabaarakallaahu yërmande yàlla mbokk yi yaatu na waaw suñu borom mi ngi koy jàngale façon bu nekk nag bokkaale gi li muy rëy jamono bu ko jàmbi tuubee rek suñu borom bari na ak moom waaw bàkkaar nga xamante ni moom suñu borom nee na képp ku ko def te tuuboo ko moom du la ko jégal li muy garaaw boo ko defee tuub mu jégal la ko kon nag sëñ Modou waaw mu mel ni voyage bi nag moom xam naa ne moom boo sàggantuwul moom waxtu wi lay jël lépp ndax li ci nekk moo bari lam fa gis ak lam fa wax ak lam fa gis ci ay melokaan àjjana safara jigéen ñam fa gis yooyu noonu yëpp xam nga mën nañ cee wax ñetti émission du jeex waaw léegi nag comme dem nga ba ca tabaarakallaahu suñu borom daje nag sallallahu alayhi wa sallam léegi nag la ma bëggoon a ñu kii rek balaa waxtu wee xëtu jëm ci jeex mooy sëriñ bu rëy ba mu fa jëlee nga xamante ni nag maanaam moo ci gën a am solo la mu fa jëlee nga xam ni sëriñ la boo xam ni ba mu ko àndee sëriñ la boo xam ni ku ci sax di ko taxaw mën nga am saadatu daari ni xam nga ni léegi saadatu daari léegi dafa xew waaw saadatu daari ni gi ñuy wax mbokk yi ku ko bëgg dëgg mi ngi ci lii ñu nar a waxtaane waaw mënut a am ci àdduna sax de saadatu daari ni moom boo ko déggee moom sëñ bi faaw nga am fii am fële rek tant que amoo fële waaw fii fawzu la moom waaw fii moom ndax fawzu moom mooy xéwal goo xam ne rek moom yaa ngi ci xéwlu nangam waaye saada moom non saada moom gannaaw maanaam saada mënut a am fitna waaw saada moom bu amee fitna du am waaw te moom bu xasee ba am dàq na lépp luy fitna te buy am fitna du ko fekk te bu demee fitna du ko fekk kon nag sëñ Modou waaw kon léegi la mu fa jëlee ma dugg ci sëriñ bi waaw ma bàyyi ma yeggale tuuti de doon na neex waaw waxtu bi naa bëgg maanaam jëriñ gaay waxtu bi jëm ci jeex kon ñu ñëw ci waaw lam fa jëlee nag muy lan julli bi ko yàlla waxee lam ko wax yëpp am na yeneen yu mu ko jox nag waaye li ma ci intéressé li ñu ci koy intéressé ci thème bi mooy julli waaye am na yeneen yu mu ko jox waaw yu bari yoo xam ne ni mu ko jox kenn rañaan ngay yaatu waaw kenn ay surtout Baqara nga xam ne ku ko jàng man bu ma daan jàng Abdul Aziz su ma duggee ci néeg bi nelaw gëmmintu maanaam xam nga néeg seytaane ñaare bu xam ne da ngay jàng day ñëw fa bëf bu fa bëfee ne doon yow doo ngay tayal xam bañ wax sirru bi sax naa ko waaw may ko gars yi ndax Baqara moom néeg bi nga koy jàngee bu nekk waaw mu ngoog seytaan du fa jege du fa dugg man léegi damay daw comme man damay jàngale wala ma am jot ñëw jàngal ko sama bopp su ma amul jot boy dem leen jàngal ma ko tey tëj néeg bi waaw gis nga bu guddi jotee ma toogee ci néeg bi waaw seytaane dafay daw macha allah sama xel dem na ci Amidou Ndiaye ndeysaan ñëw def fi fan yi maa ngi seetaan émission bi macha allah nag yàlla barkeel dama daan toog ba guddi ma dem néegam fëgg ko mu jóg ñu taal sondeel ñu toog di jàng Baqara amul courant maa ngeen toog di jàng waaw ñu toog di jàng waaw moom xam nga moo ma fare woon mag ci daara ji te moo ñu njëkk a wutu sëñ bi daan doon nañu jàngal wallaay ndeysaan bu sëñ bi demee mooy moo ko daan wutu ñaare gannaaw gi laa ciy door a jot ak ña ci jot ñëpp tabaarakallah waaye moom moo ñu ci jiitu daal fi ñu jaar yëpp daanaka mën na wax ne dëgg la day jóg ñu toog waaye du ñun ñooy jóg mu toog dëgg la yaa ngi dégg tabaarakallah bu ñu demee néegam léeg-léeg yoo yaa ngi Ibnu Malik da ngay dem néeg bi ci kaw courant amu fa taal sondeel yooyu bëgg laa sonal nga necca tabaarakallah waaye yooyu yëpp rëccuwuñ ci dara tey mbir mi yomb dëgg yàlla rëccuwuñ ci dara dëgg la liñ naan la jàng yàggut da ngay mer waaye fii mu ne tey xam nga ne jàng yàggut wallaay yàggul waaw lay ñàkk jàng yàgg boo gisee mu sol dara ju rafet ju rëy nag da nga naan kii ni bëggeel yomb xool ko daraam ji fekk boo xamoon lam daj wallaahi lam daj avant ma koy sol wallaay wallaay da nga xam ne
tuba yu xotteeku ya aha sëñ bi mbubb yu xotteeku ya waaw da nga sol mbubb weer woo xam ne doo tuba yoo ko xam ne fóot day dang kaj waaw sol tuba yoo xam ne ñetti weer doo ko fóot yàlla léegi nag suñ màggee nag bëgg a sol ci dara yu baax yeeg col ko yu baax yi ñu ne nangam sàngam ñu ne déedéet te fekk na balaa nga cee sol yow sëñ bi xaw ngaa dee xaw ngaa dee looloo ci nekk te nag gis nga mbubb yu baax yi col ko gu baax gi lu silvisé li sëñ bi kenn gënu ci yàlla doomu daara yi waaw kenn gënu leen ca yàlla de loolu moom dañ ko war a teel a xam nag moom loolu wér la lu wér waaw la keneen koy dund leneen nag moom leneen kooku moom yaa koy dund loolu wér waaye nag moom lii pour ñun la tabaarakallah tabaarakallah loolu ànd presse la woon rek buñ doon jàllale waaw léegi nag bi mu ko joxee la mu koy jox yëpp daal di koy jox julli Abdul Aziz xam nga julli nu mu mel ci jaamu yàlla ni mu mel ci jaamu yàlla yëpp nag laa waaw ni ruux gi mel ci jëmm ji ñu ruux gi mel ci jëmm gi waaw xam nga ruux bu jógee ci jëmm ji dootu nekk non ko dootu fii mu ne waaw fii mu ne bul jàpp ne nit day dee ruux gi lañu rocc rek mu dem waaw ruux gi dem de waaw bu ruux gi demee rek mu tëdd fi mu tëdd di dégg dootul mën a gis waaye danay dégg ndax bët yi ma mënatul xool bu xoolee du xef bu xoolee du gis day mel dafay lëndëm nga ñu ne nag mu xool nooy gi mu nooyeetul xëf def nii xool yëpp li doon jóg te ruux doon ko yëkkati yëpp ruux nekkatu fa la ilaha illallah mu xew mu daal di na ñu ne ndeysaan diw dem na noppalu ji na yàlla na fekk muy noppalu ji yàlla jox ko julli julli mooy ruuxu ibaada jaamu yàlla yëpp jullee seen ruux maanaam fii mu ne balaa ngaa def dara ma fan yaa ngi seetaan benn kii dégg benn ustaas ñu ciy wax waaye loolu dëgg maanaam nit ki da ngay julli buñ ne la yaa fi dàq woor yaa fi dàq azaka yaa fi dàq wax lu baax yaa fi dàq nangam te dàqoo fee julli dara parce que xam nga dafa doy sëkk ne awlu maa yu xaasu bil abdu salaat waaw salaat julli yi la ñuy njëkk a réglé ci doomu aadama loolu dafa doy sëkk maanaam jërëtul laaj leneen te imaadu diin assalaa waaw asalaatu imaadu diin bu bopp ba léegi bëri na nga xam ne maanaam fondement jëf yëpp li koy téye waaw sëñ bi mooy julli boo xasee ba tudd baatu seede yi daal waaw julli amatoo lu gën a rëy julli ci jaamu yàlla gi wallaay ndeysaan dëgg la lu gën a rëy julli amatoo ko ci jaamu yàlla gi maanaam jëruta ngay sonn ak loo mën a def nag moom dàq fee def lu ne léegi nag bu la yàlla nattoo yàlla jox yonent bi sallallahu alayhi wasallam julli mu mënoon koo jox jibril mu indi ko mu wagaal ko rek ci gàttal wallaay ndeysaan mënoon na ko jox jibril rek mu ñëw ne ko sa waay yàlla nee na waaw sa borom nee na waaw sa borom nee na nangam ndax jox na ko yeneen waaw moo ko doon indi asala yaati loo jibril xadda ji mina sinina bi ayaati min al xakami xukami waaw tabaarakallah nga xam ne kon yàlla jox ko julli waaye bi Abdul Aziz keroog bi yàlla jox yonent bi sallallahu alayhi wasallam julli juróom fukk la ko jox xam siina salawaat juróom fukki julli la yàlla jox yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu ko joxee juróom fukki julli moom yàlla comme yonent bi borom kersa la mu jël rek ñëw waaw waaye bi mu ñëwee ba asamaanu ñeenteel dajeeg yonent yàlla Moussa alayhi salaam Moussa ne ko Moussa ne ko sa borom ko jógee daal di koy nuyu bëgg kontaan nag waaw daal di koy xool kanam gi belli xam nga moo fi mujj waaw daal di bégal gaa yi ci yonente bi ne leen yonente bi dañu moom basi yaati mbaan yes mu ahmad fa ma wax jibril sax keroog bi mu ñëw ahmad la ko wax bi mu koy woojee kii da ahmad la ko wax ahmad moom lañ ko wax asamaan la ko wax fii bu dee boo dem asamaan naan Muhammad kenn du xam li ngay wax ahmad la ñuy wax ahmad la ñuy wax allahu akbar ahmad asamaan dégg nga léegi yàlla dogal mu jël rek daal di ñëw comme jox na ko ak yeneen mu ñëw yonte yàlla insaan waaw loo fa jëlee mu wax ko la mu ko jox ba ne ko jox na ma julli mu ne ko ñaata julli la jox mu ne ko jox na ma juróom fukki julli mu ne ko laa ilaha illallah ba ko yóbbu loolu dafa bëri laa ilaha illallah parce que bëgg na di wax ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di bànneexu waaye bëgg naa dimbali xeetu yonente bi dëgg la mu ne ko juróom fukk moom dafa bëri sama yow si yéen seen xeet sa xeet wi ñooy mujj xeet dañu néew doole waxuma dañuy néew doole rek yam ci waaye dañ ciy boole du dox maanaam def ay feebar ak yu aju waaw ñëw kàttan ba nga xamante ni seen kàttan duñu mën a taxaw yenn taxawaay dëgg la kon boo ko joxee bu leen di juróom fukki julli loolu day métti bi nga ko Israël la ñoo leen ëppoon fuuf ëpp leen doole xam nga ko Israël la ñoo ñëpp boo xoolee ñoom seen joolaay boo ko xaajee daanaka ñaari xaaj la ñu tolloo ñun waaw ñoom dañoo guddoon ba pare nekk ay nit yu mat booy xool kii bi yonte yàlla Moussa wax ko loolu mu ne léegi nag xaaral ma dem mu ne ko léegi nag xam nga nan ngay def mu ne ko mu ne da ngay dem ci yàlla ne ko mu wàññil la ko yonente bi fi mu taxaw moom dafa tiit parce que fi mu jugee ak li mu daj avant muy dem ak leer yi fi mu xotti ba yegg fa mu ne ko dellul rek moom li mu njëkk a def mu ne ko dee loolu tiit ne ko man nan laay delloo ci yàlla nan laay delluwaatee ci yàlla di ko xaar wàññil ma ko yàlla isaa nag inna rabbi xarib yàlla ku jege la mu jibul boole ci yàlla ne fi muy wax bay daanee rek yàlla addu
xam nga kaay ma seeti la. waaw te tay ma seeti laa ko gën a la. moo gën a gaaw de lay ndeysaan. waaw tey nga seet suba nga seeti ma. tay ma seeti laa la gën a moo ko gën a. yàlla àdduna ko waxal lu la laajal lu la neex loo laaj ma teel la ndax maa ngi lay dégg. ku la jege laa. ah yonent bi ne ko andi damaa bëgg rek nga wàññil ma mu wàññi. juróom muy ñeent fukk ak juróom. yàlla Isaa xool ne ko yii loolu dafa ba léegi dafa bëri dañ ko wàññiwaat. ñu koy wàññi ci gàttal ba mu des. ba mu des juróom. ba mu des juróom. yonent yàlla Isaa ne ko wàññi mu ne ko amati naa kersa nag di wax ak yàlla naan ko wàññil. naan ko wàññil ku ñu joxoon juróom fukk. voilà ba juróom. ba juróom. wax dëgg yàlla nag war ngaa bàyyi. am naa kersa nag wax dëgg yàlla. di ko wàññil waat. yàlla ne ko léegi bul jàpp ne damaa wàññi yoolu julli bi. tilka xamsu faridaatin yakunu laa sawaabu xamsiina. waaye nag fii ixlaas yi. wax na di mi. mu ne ko nag léegi. jox naa la juróomi julli yoo xam ne. juróomi julli yoo xam ne yoolab juróom fukki julli la coono bi dong laa wàññi waaye wàññiwuma yool bi. waaw waaye def nga ne lii yàlla kii baax na de. laaj ndeysaan ak a ñëw yéene. ak a ñëw baax ku baax. yàlla ku baax la. mu ne ko xamal ne daal. wàññi naa coono bi rek waaye wàññiwuma yool bi de. wàññiwuma yool bi maanaam fi mu ne boo jullee juróomi julli te sellal ko teg ko ci yoon. yàlla daf lay fay yoolub juróom fukki julli. allahu akbar. juróom fukk ak juróom sore nañ de. juróom fukk ak juróom sore nañ lool. maanaam suba gi boo ko defee ni nga ko war a defee. waaw kay ca ixlaas ga ca laab ga. ca sellal ga. suñ borom fay la fukki julli. waaw tusbaar noonu tàkkusaan noonu timis ba gee. loolooy dëgg. kon nga am yoolu juróom fukki julli. mbokk yi kon ni ko oustaz waxee kon julli kon des koy waajal. dañ koy waajal. xam nga safara. yaa ngi ci yàlla musal ñi fay ëpp. ci julli li. mooy ñi nga xam dañuy tur ndox duñu miisu. ndax waajaluñ julli. waaw kay. ndax waajaluñ ko. koo xam ne day dem ci wanag wi dugg une minute mu génnaat balaa toog mu wàcc tubéy ji nga ne da ngay julli. yàq na lépp. yàq na lépp. ferlu dafa bokk ci diine. waaw ferlu. ci diine la bokk ñun nag jàpp nañ ne ci service la bokk. bu la neexee dañ ko woyofal. oyofal nañ ko oyofal koo xam ne mais service yi dafa service mais diine la. diine la parce que boo julli dafa am lu ñu koy def door ko lu ñu koy waajalee. da ngay waaj. iza qumtumu ila salaati faxsilu wujuhakum wa aydiyakum ilal marafiqi wamsahu bi ruusikum wa arjulakum ilal ka'bayni wa in kuntum junuban fattaharu door a ñëw. waaw cangaay door a ñëw. waaw tiim sa kanam. waaw kay yooyu yëpp pour waajal julli. nga xam ne yow. bi nga jógee di julli. moo tax borom boo demee bañ bi ñu doon jàng ci daal dañ doon wax. bu ñu la tënkee ferte njàpp ni ngeen da ngeen ne ni xaxama dafa. xaxama mu dafa ko ni fa da xilaafun. nga xam ne ay tënk la moom. ay tënk la waaw xaxama mu dafa ko ni fa da xilaafun. waaw nga xam ne yi am nañ ci wuute nga maanaam loolu boo koy jàngee da ngay maîtriser. farte njàpp ba nga xamante yow maanaam jàpp mu ñàkk leer set. doo ko def yàlla bu la ko nattoo. moo tax nag jàng soo ko jëfee am na solo. waaw mooy base jaamu yàlla. jaamu yàlla loo fi mën a gis. base bi mooy jàng. kon léegi yoonu juróom fukki jullee kon moom du manqué. déedéet du manqué dara. nga jàpp boo ñëwee taxaw julli suba. waaye waxuma nga nelaw ba 8 heures di jóg de. fekk malaayka mi wàcce na. xam malaayka yi dañuy xëy si. fi mu ne ñu am heure boo xam dañuy xëy. heure julli boobu dañoo xëy jël si julli dem. wala boo xoolee ba heure bu malaayka mi wàcc nga dem. sa julli googu te bu ñëwaatee du ko yóbbu. sëñ bi ndakaaru gi nag moom ndakaaru gi ma gis nii fii li fi ne fii moom li ci ëpp moom sëñ bi 80% yëpp dañuy fekk sa waay malaaka yi dem. waaw xam naa ne yaakaar naa loolu la. sëñ bi fii gars yi jóguñu fajar gi de mel ni man. 9h 10h la ñuy julli. mu ngoog de loolu 8h jëm kaw. looloo ci amul kenn ku ñu ci baaree bari naa. ñu ci baree bari sëñ bi duñ julli fajar balaa suba fekk na moom waxtu wi jeex na. gis nga soo ko julli tudd nga julli gu neex fajar. ak ñëw. waaw nga xam ne. ñaar rakkay fajar sëñ bi. ñaar rakkay fajar. waaw tabaarakallah. xoolal. maanaam sénégalais maanaam li lay xamal ne jullit yi xamuñ li leen yàlla jox. mooy de maanaam da ngay gis koo xam day seetaan marché. tiim merci naan merci li muy fayeeku. diw li muy fayeeku. diw li muy fayeeku. te lépp yàlla defal na la ko ci benn affaire. wallaahi ndeysaan. maanaam nga xam ne yow jullit bi yaa ëpp misi looy fayeeku. Sadio yaa ko ëpp looy fayeeku maanaam footballeur boo la xalaat wala ku mën a ne ci àdduna di liggéey. di fayeeku yow jullit bi yaa ko ëpp loo fayeeku su fekkee li mu wax yaa ngi koy def. waaw bu fekkee yaa ngi teel a jóg fajar jot nga julli. la ka'atal fajri xayru mina dunya wa ma fiha kon yow ban problème nga war a am di ñee nit. waaye nelaw xëmbali seytaane xañ nañu comme ni ko sama mbokk daal waxee. waaw dañ max daal waaw. boo tëddee moom boo biddantee rek. seytaane lay xëmbali. bu la xëmbalee rek su ko defee yow pour nga jóg. da ngay am problème doo jóg. day jafe daanaka dootoo jóg macha allah nag yàlla barkeel. looloo ci nekk waaye. nga julli suba mu wér. nga teel a jóg. buñ salaatoo. balaa ñuy salaat yow war ngaa fekk ngay jóg di julli di jégalu yàlla. waaw ndax jéggalu yàlla ci fajar
loolu maanaam nit mënut a def lu ko ëpp. nga jugee ca. tisbaar jot nga dagg li nga xanaa maanaam Abdul Aziz. waaw li ñu yàqal li suñ problème tey. julli dee nekk suñ xel ñu bañ ne duñ jóg. da ngay xottoog xam ne julli jot na. mu nekk sa xel. xam nga li garaaw mooy. waaw moom bu jotoo te néew sa xel sax garaaw. waaw waaye yow jot na nekk sa xel nga bañ ne doo jóg. nga xam ne jot na. waaw te nga xam ne mi ngi ci sa xel. mi ngi ci sa yaa ngi dégg jàkka yaa ngi noddu. voilà nga lànk ne du ma jóg. loolu nag moo gën a soof yàlla bu dee am na ko soof. loolu mooy doy dal julli. loolu mooy doy dal julli gi nag. ngoog nag xoolal. yàlla loolu da koo soof. maanaam li mu bëgg mooy boo yëgee ne julli jot na loo ne nga ba ko dem. inna salaata kaanat alal mu'miniina kitaaban mawquuta. xoolal loolu. nga xam ne yàlla li mu bëgg mooy soo bàyyi maam yitte bi nga gis nga li même loolu boo ko defee. ay julli gi baax naa baaxoo yow seen néew ji. am ñu noddu nga am yëg-yëgu jóg jëm jàpp julli ji. mbaa nga ñor jàpp jóg dem julli ji. loolu boo ko xasee ba def rek dafa mel ni yow. waaw maam julli gi yëg-yëg bi. loolu mooy yëg yàlla sëñ bi. waaw kay loolu mooy boo yëg yàlla moo dàq nag. yëg yàlla mooy loolu. waaw kay mu ngoog tabaarakallah nga xam ne. léegi nga boo ko defee ci xam boo dem juróom ba fan bi jeex julli jot. yow jàppal ne yàlla may na la. yoolu juróom fukki julli. yoolu juróom fukki julli. xam nga julli nag dafa gannaaw. parce que li tax si xaaj Maalik bi muy wax. daf ne wali azamati salaati ufrida laha faslun. spécial boobu waaw nga xam ne moom. spécial ca faakatu tulaab ba mu ngoog. laa ilaaha illallah nga xam ne moom bi muy jàngale. dafa cee teel a pare. waaw nga xam ne jàngal na tariixa bi yu ne mu boole ko waaye bi mu yegsee ci. julli daf ne lii moom duma ko sànjaaf. buntu dama spécial koy def benn par benn ba nit ñi xam li muy wax. wallaay waaw moo tax ci xasida moo tax loolu. lu jar a bàyyi xel la. parce que léegi iyaakum wa naqratu di. sëriñ bi daal moom bëgguñu laa dog ndax fi nga nekk. moom dafa xam naa ne boo ci duggee moom. bu ko dagg de émission bi dina nekk 2 heures de temps. bu ko dagg de dimbale ma rek bu ko dagg de. moo tax. bu ko dagg de suivre mënut a ñàkk. dimbale ma rek bu ko dagg de. fu ma jugee kon naa la bàyyi kon nga maanaam nga kii. waaw bàyyi ma mbëbëstal wax yu. waaw incha allah après ñu bañ koo kii fu ma jugee daaw sori. waaw incha allah ay bismillah tafadal xam nga nag média moom li gars yi wax. maanaam moo doxee noonu. waaw. moo tax daal bu ñu sañoon daal. comme que fi mu nekk nii tëgg nga maanaam rañaan gi moom tabaarakallaahu lépp macha allah. wax nañ ci sëriñ bi. la mu fa jëlee wax nga importance bi nga xam ne. mbokk yi moo nekk ci julli. nga xamante ni juróom fukk la woon mais tey ji boo ko taxawee da nga ko war a taxaw rek mbokk yi. suñu borom jox la juróom fukki julli. léegi nag des na yeneen thèmes yoo xam ne mi ngi ci biir julli. yéexee julli sàgganee julli thème la yaa ngi dégg ngëneeli julli thème la. ñàkk julli thème la. yooyu yëpp ay thème la yoo xam ni mën nañ koo jëlaat émission spéciale maanaam pour ñoom. moo tax imaam. xam naa ne bëgguma ko gënaluma waaye média mooy demee noonu. tabaarakallah bu ko defee rek xam naa nga daal di. seet noo ko tënkee rek. wax ñaari bay tënk ko rek. incha allah bu soobee yàlla waaw. su ko defee nga xam ne. importance bi mu am seen xaj maay jox ko. ba jox ko fas lu nu boppam. mais seen xaj maay li garaaw ci mbir mi mooy. nee na léeg-léeg nit dana julli ba bejjaaw. waaw te mës ta julli gu mat. allahu akbar est-ce que. man maanaam lii maanaam boo toogee di ko xool. da ngay xam ne réalité jamono la àdduna la seen xaj maay di wax. dëgg la de. démb maa ngi dañu koy xabdu nii la def nii xabdu lay def de nii loxo yi nii. kooku dafa kollaa ni nga koy waxee sax dafa kii rek. croisé la bana nii la def yàlla xam na ko. li ngay wax ni ak a bari. lii la wax de nii la def. maanaam nga xam ne kii jàngul. xamul luy xabdu. xamul luy sadlu ak sadlu. waaw xamewuñ ci benn. wallaay bu temps bi jiwutoon dinaa ci wax lu gën a yaatu parce que xam naa ne. sëñ bi da ngay ñëwaat de. xam naa ne incha allahu taala yàlla baax na waaye daal jaaxal na ma. waaw li ma programme woon wax ko. waaw nga am commencé gu ma ko sax. xam nañu commencé woo ko xam nañu commencé goo ko. commencé gu ma ko waaw tabaaraka. waaye. yonent bi dafa waxoon iyaakum wa naqratu diiki. waaw ñii def iyaakum wa naqratul xuraabi. maanaam si laaj bi ñu bind sax kii bi yaakaar naa gis naa bayitam boo xam ne loolu ci bind. iyaakum wa naqratul xuraabi. naqratul xuraab mooy cofinu tan. waaw tan. ni muy def waaw julli rek cof julli gaaw yooyu da koy gis ginaar noonu lay def. man gis naa fi julli boo xam ne sëñ bi 4 rakka la. maa la ko ci vidéo yi. waaw matul 1 minute. julli boo xamante ni 4 rakka la. loolu mas na ko daal waaye ñëw julli mën na ko julliwaatal. waaye sëñ julliwaat comme noonu. gars yi dañuy caaxaan de bari dañuy caaxaan sëñ parce que de jàpp nañ ne julli yàlla entraînement bi la soxla te yàlla soxla entraînement bi de. déedéet. aqida bi la soxla pas-pas bi. i'tidaal waaw dal tumaaniina dal gu mat sëg jàkkaarloog moom parce que yow buñ ne la yàlla am nga 5 fois yoo koy rencontre jàkkaarloog moom waxtaan mais yow boo jàkkaarloog yàlla doo def doo jël sa temps
fi mu ne damaa jàkkaarloo jël sama temps waaw mais bu ma jàkkaarloo yàlla damay yaakamtee génn te koo xam ne bëgg na yàlla kan la bëgg jóge maanaam kenn loolu mënu koo misaal li ma ci mën a jàngee rek mooy dañoo amagul nuuru salaati waaw loolu yaa ngi dégg ndax li borom Laxdari wax ne li salaati nuurun azimun tasruqu bihi xulubul musallina waaye nag wala yanaaluhu illal xaashi'un fa iza atayta ba mu jeex kon da nga yëg ni kon daanaka man mën naa ni sax Sénégal fekkonte ni sëñ bi nit ñi ni ngi julli ni ñu war a jullee waaw kay konoon jikko yu ni jàmbat yëpp xam nga loolu ñu ko gis loolu Laxdari di wax waaw waan la ko jëlee ndax moo inna salaata tanha anil faxshaa'i wal munkari wal bagyi waaw ya'izukum la'allakum tazakkarun ba mu jeex tabarakallah xoolal nga xam ne kon alxuraan maanaam dafa tënk li julli di jariñ maanaam dafa laa nit julli ba pare na wax na julli la jariñ moo tax fii yaa ngi gis nit ñi ñuy sàcc fii yaa ngi gis nit ñi ñuy fen surtout fen fii yaa ngi gis nit ñi ñuy wax lu seen yoon néew di jaxase nit ñi noonu nit ñi jàppal ne julleeguñ laay jullee am julleeguñu ndax li salaati nuurun azim waaw waaw leer na bu fenkee ci sa xol yu bari da da ngay xam fa ngay teg sa tànk am da ngay yaru yaat da ngay yaru yiw yaatu maanaam julli li gën a am solo ci nit lay defar mooy xol ngoog xol ndax xol mooy dalal jàngoro yëpp sëñ bi waaw xol ñaan soxor fen bañ nit nangam moom la yooyu julli mooy médicament bi koy defar wax nga dëgg wallaay looloo ci ne léegi moo tax saa maa ne laa tasriqu salaata bul sàcc julli waaw xam nga aswa saraxatin saraxatu salaati maanaam ji gën a yées ci sàcc yi mooy sàcc julli waaw boo gën a yées de julli jot nga ñëw xabar yaa teg nga ki fii nangam tekk fii nangam waaw di julli yàkkamti pare pour dem dani mot li sa soxla yi waaw yow jàkkaarloo yàlla mooy la daloon waaja rek xam naa fa laay tëjee waaw tabaarakallah nga bi roy ci gannaaw imaam bi imaam bi am ñett rakkan rek seulement mu ne ay julli gi matut de mu ne ko déet mu ne ko lu déet waaye julli gi mat nañu ne ko gars yi ne mat nañu ne mu ne matut de ndax man bi may commencé bu imaam daan kàbbar damay commencé sama bitig ba ca Ndakaaru wàcc Thiès ñëw Tiwaawoon su ma yegsee xombal mu war a jeex tey nag man yegsee gu ma xombal Tiwaawoon Thiès dong laa yam yekki mu daal numtu julli gi jeex moo tax ma xam ne matul waaye tabaarakallah loolu moo bëri ci julli jamono wallaay ndeysaan moo ci bëri tax na sëñ bi daanaka julli yu bëri rek defatul effet ci ñun waaw ndax maanaam teewli gi ci war préparation bi ci war laab gi ci war defatuñu ko moo tax julli amatul effet ci ñun mbokk yi kuy julli doo fen kuy julli doo soxor kuy julli doo iñaan kuy julli doo ñàkk yéene nit ñi jàmm waaw kuy julli doo nekk nitu fitna yooyu yëpp dafa am solo julli dafa nekk médicament buy raxas xolu nit ki mboolem jàngoroy xol yi julli rek mooy médicament bi koy defar inna salaata tanha ba mu jeex kon nag tabaarakallaahu moo ngi noonu weeru julli ci lañ nekkoon tey oustaz temps bee xaw a tabaarakallaahu xat moo tax lu ci bari mënuñu ko yaatal mais xam naa li nga andi woon moom xaju fi moo tax nag daañu sàkkaar beneen bis rek nga ñëw gën a ñaax nit ñi incha allah njëriñ yi nga xam ne mi ngi ci julli ak danse yi nga xam ne mbokk yi mi ngi ci ñàkk julli yooyu yëpp lu ñu war a waxtaanee la kon nag comme temps baa ngi jëm ci jeex gannaaw bu ñu la waxee ni bëgg nañu kontaan nañu ñu bàyyi la nga tàggu mbokk yi rek tabaarakallah jërëjëf Oustaz Moulay ñu ngi lay gërëm bu baax di la sant ci invitation bi ñu ngi la ciy sant bu baax di la gërëm ci sa yaatu ci sa disponible ndax émission bi ñaa ngi dinañ ko dégg di xool vidéo yi ñaare tabaarakallah tey la yàlla dogal ñu gisee tey la yàlla dogal ñu toog fi dëgg la te loolu mooy mbiru yàlla waaw am naa ne mu jaaree ko ci sarak Moulay Abdul Aziz dëgg la waaw si mi nga xamante ni mooy borom sir 221 moom mooy borom sir 221 Moulay Abdul Aziz Moulay Abdul Aziz waaw borom sir 221 tabaarakallah nga xam ne moo fexe ba dox lii xew tey yàlla dogal ko ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm ci disponible am dëgg la xam ne maa ngi moom ca daara ja la woon dëgg la soxlaa añ ma ne ko dangay doon añ foofa la woon tabaarakallah xam ne du ko fàtte ngay ñaan yàlla taxawu ko bu baax a baax amiin yaa rabbal te barkeel am njàngam muy ko am taxawaay man daanaka fu mu toll daf may woo dëgg la ñuy déggante ci yu bari waxoon na ma waxaat ko ba mu koy mujjee wax moo tax ma ne ko bett na ma waaye du ma la gàntal waaw naa fexe rek ba dagg yëpp jame ba jëm ci jàpp macha allah képp ku mu xam ni war naa mën a ñëw pour participer jàmbaar la mu boole maak moom macha allah jàmbaar la yàlla na ko yàlla taxaw amiin yaa rabbal te yokk bu baax a baax di gërëm ñi ma fa ma jugee rek Sébikotane di gërëm waa Sébikotane gi yëpp di nuyu surtout sama maam Oustaz Cheikh Omar maam Modou si ñoom ñëpp rek
xam ne ñun ñoo bokk daara ji di dem ak a dikk di gërëm taalibe ya fa ne ak ña nga xamante ni ñoo fay wutu ñaare bu ma fa jógee tabaarakallaa ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax di gërëm nag sama famille wax dëgg yàlla nga xamante ni di ñaan yàlla sama papa suuf sedd ci kawam tabaarakallaa di ñaan sama yaay yàlla yàggal ko fi lool ma ànd ak wér ak sama maam yàlla na yàlla taxaw ñëpp ko defee di nuyu kilifa yëpp nga xam ne ni ñooy suñuy baay xam naa bu ñu tuddee amaana duñ matal ak suñuy mag suñu taawu papa ñu ngi koy nuyu baax a baax sëñ Modou Mbacke tabaarakallaa di nuyu ñëpp di ziar ñëpp di baalu àq ñëpp di baal àq ñëpp di ñaan yàlla boole ñu ñun ñëpp baal yàlla yàgg ñu fee dajale yàlla may ñu wér ak tal goo xam ne nii gu mat sëkk ak wérle am boo wéree te wérle woo ci fitna rek ngay dëkk tabaarakallaa yàlla may wér ak wér la kon lii moom la ñu indi woon fas yéene woon ci waxtaan bu jubee ngeen xam ne ci yàlla la bu dëngee nag ci mulaay mii ma invité la ndax moo ma xëy rek invité ma ne ma da ngay ñëw tabaarakallaa xam na yàlla barkeel yëpp lépp jub na jërëjëf tabaarakallaahu baarakallahu fiika juzita xayran wa kufita sharran amiin jërëjëf di ñaan sunu borom yal na yàlla gën la barkeel sa xam-xam amiin amiin yàlla gën a ubbi sa leeru dënn amiin amiin ba lépp loo wax rek mu dugg ci xolu ñu koy déglu amiin yaa waaw ci barke yonent bi sallallahu mel ni moom ñiy xoolaan xam nañ ni wax ji moom teg nga ko fi nga ko war a teg tabaarakallaahu waaw wax ji tegu na xam-xam bi fasaxana kon yal na yàlla may ñu dégg ak topp amiin amiin ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mbokk yi nag seen émission doomu daara kon mi ngi woon noonu tey ak seen mbokk oustaz Serigne Modou Niang dëkk ca nekk ca Sibu Xotaan di fa jàngale nekk boroom xam-xam kon xam naa rek noo ngi leen di tàggu fii waaye di leen fàttali nag gàmmu daaru olof nekk 31 janvier bii di ñëw di gàmmu oustaz Abdoul Aziz Fall ak waa daaru yëpp tabaarakallaahu ñu koy bàyyi xel Aziz Fall bi nekk fii ci kër gi di fi def émission majlisu nabi seen gàmm ga ñu amal ca daaru gàmm gi 31 bii di ñëw la mi ngi koy yëgal mbokki jullit yëpp di ñaan suñu borom nag ñu àgg ci ak jàmm lépp lu ñu fa def suñu borom nangul na ko ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam hada wa billahi tawfiq wa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu